Salaamaaleykum mbokk internet yi maa ngi leen di leen ziare ba yéen nga am jàmm ak taw waaw Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné boo abonné ba noppi nga def sa cloche notification waaw tey nag seen vidéo ba tey dañoo nekk si affiliation bi wala naka ngay defee sa affiliation waaw affiliation tey bi nag pour vidéo la vidéo nag ngay jëlee vidéo YouTube bi ñëw def si sa affiliation te yow sans nga télécharger ko loolu lien rek nga utiliser def si sa affiliation loolu lañ ñëw pour wan la ko. wanoon nañ la nag ngay ubbee sa affiliation mooy ETPM bi wan nañ la nag nga si ubbee compte wala nag nga si publier tamit si Facebook bi par image tey nag dañoo ñëw wala nag nga si mën a defee sa kii par vidéo instant moom lañ la indi la tey pour defal la si vidéo comme boo koy def nag vide55.com bii nii moom ngi utiliser moom ngi gis ne ma bind vide55.com boo ko bindee ba noppi fii la lay indi bu la indee fii nii dana la indi feneen nga cliquer ñëw fii boo ñëwee fii ñi ngay def da ngay bind non wala oui da ngay agent publication oui waaw léegi kii la lay génneel espace yëpp la lay génneel léegi fii nii si kaw première bi fi ngay dugal sa adresse kii bi vidéo bi léegi naka la ñuy def dañuy dem bala ñoo dem dañuy njëkk a dem TP1 léegi ñëw nañ TP1 compte bi lañ leen ubbiloon léegi ñuy def dañuy def ni ñëw var le produit léegi bu ñu bësee vers le produit nouveau produit xool produit sponsorisé ñëwaat ci dem ba top 10 yi waaw top 10 de produit mooy produit nga xamante si ni moom lañ ëpp lañ jaay xam nga ñu ñëw fii xool fii yan ban produit lañ fi mën a jël pour dem defal la ko mën nañoo xool 7 euros 12 euros léegi nañ tànn bi ñoo def si kii parce que daanaka yi ñoo ëpp solo daal mën naa ne léegi comme bii lañ soxla xool bi ñu xam ñaata ko jaay waaw bi am na solo 7 euros mooy commission bi dañuy def ni leen expliqué rek léegi buñ defee ni def ni lii lañ soxla titre bi si kaw moom lañu copier buñ ko copier dañ dem YouTube ñëw si navigateur bi copier ko fi ko copier xool ko comme par exemple ñu copier xool ban vidéo lañ ci mën a jël ban vidéo lañ ci mën a jël léegi ni utiliser bi comme 7 minutes bi léegi nañ def ni jël ko par exemple dañ leen ni boo ñëwee ni jël copier nga lien bi léegi ni ngay def dañ ñëwaat fii si sa wd55 bi nga dugal fii ni mooy lien bi nga xamante si moom nga copier woon boo ñëwee fii dugal titre kii bi ñu dugalaat fi titre bi léegi titre bi laay utiliser waat ba tey man copier ko ñëwaat en temps dugal ko fii description tamit moom laa fi dugalaat ba tey def ñu copier léegi nii nag mooy lien TP1 bi moom nga fi dugal si léegi nii lañuy def mu ñëwaat ci TP1 ñëwaat ci TP1 bi ñëw tànn bi si suuf ñu copier ko léegi lañ copier ñu defaat ni ñëwaat fii ñu coller lien bi buñ coller fii lien bi dañuy ñëw fii nii nag ñu bindal ñu créer voilà léegi créer nañ ñu suñu lien moo nekk nii léegi dañuy xool ba xam lu ñu créer na wala baax bu ñu defee nii ñu xool voilà léegi ngeen ko nii léegi vidéo bi nga xamante si ni moom lañ jëlee woon YouTube moo nekk nii yéen a ngi ko gis nii léegi lien bi nga xamante si ni moom moo lay yóbbu si ETP1 bi moo nekk nii léegi ku bës lien bi day dem ci ETP1 bi ku cliquer vidéo bi day seetaan vidéo bi comme ñu def nii gis nga comme yéen ko gis nii waaw nii la def mu toog seetaan ba gis lu ko doy mu gisee lu ko doy ba pare mu doogu bës lien bi doo jàll par exemple dañ ne woon pose nañ ko nii comme pose nañ vidéo bi léegi xam nañ ne liñ jox baax na
léegi nii lañuy def ñu copier lii nii nag lien bi lañu copier fas yéene ka dem def suñu publier ko li ngay def léegi ñu ñëw fi copier def nii dem Facebook nag lañ jëm tey pour dem def suñu publication bi nga xamante si ni ñun moom lañ ni fi ñëw publication xole suñu leen def terminé ñu xool ba xam dinañu générer la daa mel ne suñu leen bi def am voilà léegi suñ gi nga vidéo bi moo nekk nii léegi leen kii bi moo nekk nii ñi ngay def wàcce leen bi ñu fii léegi ñun bu ñëwee fii lan lañ fi soxla comme par exemple fii laa ñëwaat mooy lii lañ fi soxla titre bi titre bi lañ soxla nii def copier delluwaat Facebook en même temps ñu def nii rek dugal ñoo yàqut voilà def nii wàcce ñoo fi kole ko wàcce nii dugal fi sama émoticône ni moom mooy signaler moo lay signaler lien bi léegi bu ñu defee nii ñu def terminé xool léegi def ñu defee publication xaar tuuti mu wàcc voilà léegi suñ publication jeex na c'est simple ni ngay defee affiliation si kii bi bu fekkee bëgg nga seetaan yi nga xamante si ni moom lañ defoon ci vidéo moom lañ defoon ci ubbi bi ak publier par Facebook par image yooyu ñoo ngi ci suuf description bi en même temps mu ngi ci i bi si kaw di feeñ nii mooy foofu noonu nii rek la ñuy publier vidéo léegi ku cliquer lii nii day dem nii def direct dem seetaan da ngay yóbbu waaw fii la koy indi wan ko vidéo bi en même temps wan ko lien bi moo ngi nii bu bësee lien bi day dem ci directement ci page kiy jaay produit bi moo ngi nii bu bësee lien bi di ñëw directement ci page bi nga xamante si ni mooy jaay produit bi gis nga bu ñu ci page produit bi day dugal prénom adresse email ñëw jënd waaw noonu dong la c'est simple waaw tey lii moo nekkoon seen vidéo tey ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm ci suivre bi ngeen ñu suivre di leen wax nag di leen ñaan ngeen abonné def seen cloche notification pour yeneen vidéo yi nga xamante si ni ñoo ngi ñëw incha allahu rabbi di leen di jégalu bu baax a baax jaajëf